kon ñu fas yéene tàmbali téere bi Laxdari day téere bu am njëriñ boo xam ne yaatu na lool boo ko jàngee dégg ko sa diine lu bëri danga ko xam ñu koy def leçon yi yëpp koy jàng di ko diglu ngir di ko dégg képp koo xam ne bàyyi ngi ci xeer rek sa diine moom danga ko xam dañ koy fas yéene nag jàng ko jàng mu yaatu leeral ko ba mu leer saraa ko ba mu leer nañ nga xam ne dañu andi lu bëree loo xam ne téere bi andiwu ko woon dañ koy andi ci biir téere bi kon ñu wax ñëpp ñu bàyyi ci xel incha allah. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. awwalu ma yajibu ala al mukallaf tasihu imaanihi. awwalu ma njël beenu la nga xam ne awwalu ma aji njëkki waral la nga xam ne yajibu dana war ala al mukallaf tasihu imaanihi mooy mu wéral ngëmam. mukallaf lan mooy mukallaf mooy ku baalix mooy koo xam ne ci at am xelam ñor na am na fukki at ak juróom-ñett wala am na fukki at ak juróom wala bii góor mu gis man niiw bii jigéen mu gis régal wala mu ëmb wala sax kawaru poqtaan wala sax kawaru ndaq yooyu yëpp benn bu ci nit gis rek na xam ne moom mukallaf la. wolof nag bu waxee mukallaf mooy paa bu sol garaam mbubb wala meer bu sol garaam mbubb loolu yi waaye mukallaf waaye déedéet mukallaf mooy yii nii képp koo xam ne gis nga ci benn xool nga ne am nga fukki at ak juróom-ñett jàppal ne mukallaf nga. sam naq sax na karaw xamal ne mukallaf nga. say poqataan sax na karaw xamal ne mukallaf nga. buy jigéen mu sax ay ween mu xam ne mukallaf la. bu gisee régal na xam ne mukallaf la. bu gisee bu ëmbee na xam ne mukallaf la. mëniw góor da koy gis jigéen da koy gis ñaar kenn ku ci gis rek léeg-léeg nga tëdd gént di jaxasoo yow gis am lu génn ci yow jàppal ne mukallaf nga. kon loolu mooy mukallaf. léegi nag nit ki bu nekkee mukallaf lan la war a njëkk a def mooy awlu ma yajibu alal mukallaf tasihu imaan yi ne mooy mu wéral ngëmam. gannaaw bi nga nekkee mukallaf li nga war a njëkk def mooy jéem a xam li war a gëm nga gëm ko. ñi war a gëm nag juróom benn la yoo xam ne boo ko tàqalee man kaa wax rek sa ngëm wér na. moo tax ñu ne qawaahidul imaani sittatu ponki ngëm daal juróom benn la. njëkk ba al imaanu billahi taala mooy day gëm yàlla. ñaareel bi gëm malaaka yi nga xam ne yàlla moo leen bind. ñetteel ba nga gëm téere yi nga xam ne yàlla moo leen wàccee ñu bàyyi ko asamaan. ñeenteel ba nga gëm yonent yi nga xam ne yàlla suñu borom moo leen sàkk yónni leen ci jaam ñi ngir ñu wax leen lu baax tere leen lu bon. juróomeel bi nga gëm ne yàlla am na bis bu ñuy wax yawmal xiyaam nga xam ne ñëpp fay dem. juróom benneel bi nga gëm dogal yàlla dogal bu neex la lu naq ak lu neex yëpp xam ne yàlla ko dogal mu neex la. juróom benn yooyu boo ko xamee gëm ko sa ngëm yàlla wér na. léegi nag juróom benn yooyu mooy ponk ngëm mukallaf. saa soo nekkee mukallaf juróom benn yooyu nga war a xëntiwoo xam ko pare soo ko teg la cay tegu. xam naa su ko defee foofu la ñuy yem ba suba ak jàmm ñu continuer di ko def ay leçons yu yem di koy déglu di ko mën di comprendre incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.